nee na bés biñ demee ba yaay Muusa di andi Muusa nee na ñuy fab may yi te mooy kado yi di ko jox di ko andil yaayam di ko jox ba ñi yanu attanatuñ li ñu yanu nee na ba nim agsee ci soxna si Firawna soosu muy Asiya moom itam mu teral ko dal ciy bég dal di yéemu lool ci taar bi doom ji taaru ak màgg gi màgg gu rafet gi màgg dal di ni ko jàllal ci Firawna ngir mu teral ko nee na bi mu doon ci Firawna nee na Muusa dafa jàpp sikki mu Firawna ba xëcc ko ba dagg ci ay kawar te Firawna ku guddoon ab sikkim la jamono booba nee na ba mu ci daggee ay kawar Firawna gaaflu lool yi mu def daldi ittewoo rey ko nee na ba mu ko bëggee rey Asiya ni ko kii xamul dara ci li muy def gone la rek daldi koy jox ab tegtal ci ni ko li lay xamal ni xamul ci li muy def dara damay indi xalu sawara teg ak benn yaaquut muy benn or bu fekkee xàmmee ne leen nga xam ne li muy def moo ko tey bu fekkee xàmmee wala nag nga xam ne yëfi gone rek nee na bi mu tegee xalu sawara boobu ak yaaquut bi biñ bàyyee Muusa mu raam ba agsi jël xalu safara wi daat koy sex mu daal ni ko mi ngi nii gone la gu xamul dara bu fekkoon ne xelu na xam nga ni moos du jël xalu safara wi di ko sex wax nañu ne Muusa bi mu ñëwee dafa tàllal loxoom jëmee ci jawhar bi ci or bi bëggoon koo jël waaye Jibril moo soppi loxoom mu yóbbu ko ci xalwa bi mu ko jëlee teg ko ci gémmiñam mu lakk ko loolu moo andi datamug làmmiñ googu ko daloon ba muy ñaan yàlla wahlul uqdatam min lisaani yafqahu qawli bi mu defee loolu yi Asiya ni ko gis nga ko gone la gu xamul dara ndax bu xamoon dara du def lii nee na Muusa dañut doon kuñ taral foofu fonk ko fi lool yàlla bëggloo ko Firawna bëggloo ko nit ñi képp koo gis rek bëgg ko loolu mooy wa alxaytu alayka mahabbatan minni dañ nett li sax ne Iblis laaj nañ ko ne ko ndax bëgg nga kenn ci nit ñi mu ne déedéet ku dul Muusa ibnu Imraan alayhi salaam de bëgguma ko nee na ñu ne ko lu tax loolu nan la mën a nekke mooy ndax yàlla dana ko wa alxaytu alayka mahabbatan minni ba bëggeel gi ma ko bëgg tëyu ma ko mu ni cofeel goog yi doonul lu ma tey lu yàlla def ci moom la kon loolu yi moo aju ci juddu gi ak nàmpo gi ba nim delsi ci kete Firawna di fi yaroo melaw Muusa Kaabul Ahbaar wax na ni Haaruna dafa doonoon ku am fasaaxa ku leer ay wax kook buy wax wax ju teey lay wax nee na moo sutoon Muusa tuuti bopp bi amoon màndarga bu ñuul catul làmmiñ wi it am màndarga bu ñuul nee na Muusa moom doonoon ku xeereer aw yaram doonoon ku rankaloo kawar doonoon am njool moom itam wax na ni aw làmmiñam ak dotam daf cee nekkoon akuk diis akuk bar bu ma sànni wax dafay diis ba noppi bar catul làmmiñ wi it màndarga mu ñuul moo ci nekkoon kon loolu yi mooy melaw Muusa ibnu Imraan mu ni mufassiroon yi wax nañ ne Muusa ibnu Imraan bi mu demee ba dëgër da daan war ànd ak Firawna di sol col gu mel ni gi Firawna di sol colug doomi buur
ñu xame ko ci Muusaa ibnu Firawna nee na ci loolu yi la aaru ba liñ daan teg bani Israel maanaam moom Muusaa ci sababu Muusaa la bani Israel aaroo ba lu bare bari ci tooñaange ju ñu leen daan teg ak nu ñu leen tàggate woon di leen sonal wàññiku woon na ci jamono boobu ndax nëbbuwut ci moom ni dafa nekk ci kër Firawna yaroo fi waaye yaayam ci bani Israel la bokk ginnaaw nag ñee ñuy bënnoo xataal di leen sonal ñooy ay nijaayam mu bàyyi leen xel di leen aar kaaraange ju bare bari loolu soppi na lu bari ci coono yuñ daan teg bani Israel waaye loolu lépp nag nit ñi jàppewuñ ko woon dara lu dul jàpp ni lam nàmpe ci ñoom rek moo tax mu fonk leen teg leen foofu yi ñu wax ni benn bi Firawna dafa war booba Muusaa néew fi bi mu ñëwee ñu ne ko Firawna war na mu daldi war topp ci ginnaawam moom Muusaa bi mu demee ba digg bëccëg am kendal dabe ko ci suuf suñuy wax man suuf soosi ma nga fa tàbbi ci digg bëccëg fekk ñu tëj marché yi gisul kenn ci yoon yi ko mën a laaj dara moom la alquran di wax ni wa daxala al madinata ala xiini gaflatin min ahliha mooy ba mu fay tàbbi ci jamonoy càggante gu waa dëkk ba la fa tàbbi muy kenn yëgu ko dal nee na ba muy dox ci biir dëkk bi gis ñaari gaay yuy xeex kenn ki bokk ci bani Israil ka ca des bokk ci àllu Firawna niti Firawna ni ko alxuraan waxee ni fa wajada fiiha rajulayni yaqtatilaani haada min shi'atihi wa haada min aduwwi muy mu fekk ñaari gaay yuy xeex kii bokk ci ab kuréelam kii bokk ci ay noonam nee na Saamiri yu bi bokk ci ab kuréelam sàkku ci moom ak tàttali mu xeetli ko ci noon boobu bi mu doon xëccool te noon bi mi ngi bokk ci waa ci xibt yi muy waa Égypte dañoo wax ne moo daan lakkal mburu Firawna mu ngi tuddoon Qaanuun ñun dafa jënd matt nag ngir yóbboo ko fa muy defare mburu ma daal di woo Saamiri yu boobu ngir mu yanul ko mu bañ bi mu bañee ñu nekk ci xëccoo boobu bi fi Muusaa jaare mu sàkku ci moom ak xettali Muusaa wax xibti yóbbi ni ko bàyyi ko xibti yóbbi te mooy lakkatu mburu bi ni Muusaa ci sa liggéeyu bàyyi laa koy liggéeyloo nii mu bañ Muusaa ni ko bàyyi ko bi mu ko ne bàyyi ko mu bañ Muusaa daal di mer daal di ñëw jàpp ko daal di sowee Saamiri yu boobu ci loxol waajo ji bi mu ko sowee nag xibti yu boobu xëccoo ak Muusaa biñ amee ab xëccoo Muusaa dóor ko benn kurfañ dal di koy rey waaye ba mu koy dóor xamutoon ni dana dee ci dóor bii loolu mooy fa wakasahu Muusaa fa xadaya aley nee na mu dóor ko benn kurfañ rek mu dal di yem foofa nee na Muusaa daal ne lii de jëfi seytaane la innahu aduwwun mudillun mubin daal ni rabbi inni zalamtu nafsi faghfir li fa ghafara lahu innahu huwa al-ghafuru rahim Muusaa daal di ñaan yàlla day tooñ naa sama borom yàlla na nga ma jéggal tooñ naa sama bopp yàlla na nga ma jéggal yàlla jéggal ko ndax mooy jéggalekat bi di yërëmekat bi wax bu nee na yàlla dafa wax yu Muusaa ne ko giñ naa ci sama tedd nga ak sama màgg nga ni bakkan bii nga rey bu ma masoon a seral sama xol kem tarfat la ayin mbaa mu mas a seere benn yoon ni may boroom bi binde di wërsëgal rek dinaa la musal caf kak mbugal waaye li tax ma jéggal la mooy mësta seral sama xol kem tarfat la ayin mësta seere benn yoon ni may aji bind ji di aji wërsëgal ji wax nañu Muusaa bi mu reyee xibti yóbbu yàlla rek leen gis ak Israël yu boobu mu doon xettali bi mu ko reyee nag xëy nekk ci biir dëkk bi am tiitaangee xol di wër mooy fa asbaha fil madinati xaa'ifan yataraqab mooy di fuglu
xibaar yi war a bàyyi ko ci mbooloo mi ak lan la ñuy wax waaye kenn xamul ko ko rey wax nañu ni waa Misra dem ci Firawna ne ko bani Israël rey nañu benn waay bu bokk ci ñun kon nag dañoo bëgg nga jëlal nu suñu àq ndax loolu kat mënuñ koo jéggale Firawna ne leen andil leen ma ki ko rey ak ko ko seere ndax mënuma àtte ci lu dul ay seere ni leen dem leen ngeen sàkk loolu yi ngeen wëri ko daal ba am lu leer nee na bi ñuy wër amuñ benn seere ca ëllëg sa Muusaa rombati Israël yu boobee muy nit kookee doon xeex démb muy xeexate keneen ko bokk ci niti Firawna nee na mu sàkkooti ci moom ak xeetliku fekk jamono boobu Muusaa mi ngi toll ci ak rëccute ci lim defoon démb nee na mu dal ci mer bi mu tàllalee loxoom jëme ko ci misri yu bi te mooy nitu Firawna ki ngir bëgg a tàggale seen diggante waxaale it waa ji ni ko innaka la qawiyyun mubiin ni ko boobu ni ko yow kat ku bew nga dal di tàllal loxoom buur jëm ci Firawna yu bi ngir bëgg koo jàpp waa ji tiit jàpp ni moom la Muusaa bëgg a jàpp mu dal di daw dal ni ko ndax ba danga maa bëgg a rey ni nga reyewoon bakkan démb mooy aturiidu an taqtulanii kamaa qatalta nafsan bilams daal ni ko in turiidu illaa an takuuna jabbaaran fil ardi wa maa turiidu an takuuna min al-muslihiin ni ko bëggoo lu dul doon ab jabbaar ci kaw suuf bëggoo yewenal dara moom mii nga xam ne moom la dimbali woon démb ba tax mu reyoon nit moo ñëwati wax ko kàddu yooyu xanaa mooy li ñuy wax ni noon bu yeewu moo gën xarit bu dof ndax noon bu yeewu mën naa nekk ci lam nekk rek bàyyi la waaye xarit bu dof moom mën na laa yéenee jariñ sax far lor la moom la woykat bi naan inna allabiba ida tazaayada bu'duhu ahra alayka min as-sadiqi al-ahmaqi muy aji xellu ju ak mbañeelam dolliku ci yow de moo gën ci yow xarit bu dof Saalih ibn Abdul Xuddus wax na ko nee na wali an yuaadi aaqilan xayrun lahu min an yakuna lahu sadiqun ahmaqu nee na noonoo ak ku muus moo gën di xaritoo akub daf daa cay teg ni farba bi nafsika an tusaadiqa ahmaqa inna sadiqa ala sadiqi musaddaqu mooy na nga soril sa bopp moos di xaritoo akub daf ndax ab xarit kat lu mu wax ci xaritam rek loolu la ñuy gëm te boo xaritoo akub daf mën na laa andil ay jafe-jafe yu bare bare wax nañ ne bi ñu xabaaree Firawna loolu ñu dégg ni ko Muusaa mooy ki reyoon nit ki démb la digal reykat yi ni leen nañu ko rey ni leen sàkku leen ko foo ñu ko gis rek nañu ko rey ndax as ngóor la sos daal du gindi ko kenn mënu ko teg ci yoon nee na benn waay bu bokk ci kuréelu Muusaa jóge ca kaw dëkk ba ñu di ko wax Xasqiil moom mi ngi daan dund ci desiiti dina Ibrahim bokk na ci ñi jëkk a dëggal Muusaa alayhi salaam gëm ko jële nañ ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ne ñi jiitu ci xeet yi de ñett lañu ñoo xam mosuñu wedd yàlla kem tarfataa yi mooy Xasqiil mu'minu ali Firawna ak Habibu Najjaar ak saahibu Yaasiin ak Ali ibn Abi Talib mooy Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu moom lañ jublu ci saahibu Yaasiin mooy ki gën ci ñoom nag mu ne Xasqiil moom di mu'minu ali Firawna dal di ñëw jaar ci yoon wu gën a gàtt yoon wañee jaar agsi ci Muusaa xibaar ko li xew ni ko mbooloo mi di ngir diisoo ngir rey la it Firawna joxe na ndigal ci buñ la gisee nañ la rey kon nag génnal dëkk bi lii mooy li ma lay laabire
loolu mooy li alxuraan di wax ni wa jaa rajulun min aqsal madinati yas'a qaala yaa Muusaa inna al-mala'a ya'tamiruuna bika liyaqtuluuka faxruj innii laka min an-naasihiin mu ñëw ne ko mbooloo maa ngi disoo ngir rey la kon nag génnal nee na Muusaa daal di gëlëm xamul nu muy def xamul fu muy jaar am malaayika ñëw war ci kaw fas daal di ni ko topp ma